Ci turu population arrondissement ñi ngi lay sante
kent gi ñu tambalé ko ci yow def ko ci sa loxo nga joxal ñuko monsieur le ministre de l'énergie nga joxal ñuko mu joxal ñuko monsieur le président de la république mom mo tek programme mom président de la république wax ni dafa bëgg fi 2025 ñu am accès universel à l'université amna accès universel yu bari ndox ci la bokk santé ci la bokk éducation ci la bokk électricité ci la bokk tay ñu ñëw fi ci commune Mbaye di fi taal fukki dëkk ak juróom yo xamné dañ ko alimenté kon ku xol digënté biñ koy ñaxtu ak bi mu amé Serigne Samb wax légui dëkk yi dess xel man na dal suñu borom du juum alcorane wax mu tay dama faral di wax né alcorane bi muy wax yépp yag na dé waye foko jangé rek man nga ko dëppalé ak jamono fu mu tuddé nit rek amna nit ku dund ci baax bi ko xamné man na yow tut loxo ci baaram ci koko né ko yow mi alcorane di waxal kon ñun ñëpp la alcorane waxal suñu borom ku né sant leen moma doli la ma doli leen té mom asaman ci jëk jëk gol wadé ci asaman ci courant bi jëk jëk gol wadé ci asaman ci ñew téppelu ci dëkk bi ci ay loxo la jaar kon sant loxo yoyé moy sant suñu borom ñoo ngi lay déllu ñëpp la suñu bokk di doon ñu néw doole yoo xam ne ay bëgg bëgg rek la am et bëgg bëgg yéen doon leen ci yaakaar ñun jëtiw ñu ci président de la république jëriñu ñu ci ministre bi suñu lépp ci yow lañ ko yàgg ñun dese na ñu 39 villages yoo xam ne amuñu dara ay lu leen su biir leen dem rek lañ ne bu leen bu yee daanaka day kenn du génn am na fukki dëkk am na juróomi dëkk yoo xam ne yii instaana lañ ko depuis 2010 bu fii bi ne courant bi daw bureau bu ne dem nan fa ñu ne yàlla ay day nga xam ne yaay yoon lépp noo ngi ñaan balaa dëgg ni ëllëg di mil nu ñooñe yaakaar ñi yaakaar yaakaar ñeen monsieur le directeur su ma wax mën ko bàyyi mooy ko la ma di leen xamal ni directeur général Sénégal lii yéenéem dëgg la ñëw na jege si leen sargal leen ndokkeel leen ci li nga xam ne mooy xéwal bu leen yàlla taw fi xam waaye seen yéene mooy tëdde njaaxaar nay te jëriñ askan bi yëpp na waa Ndakaar bu seddee bu yeewo sa mooy ndox mu tàng bu tàngee yeewo upp te lu ñu yor leefa lu ñu yor wantaay yeey na fii dégg naa sànq lu symbolique lu ma gëj a dégg jigéen ñi def ko te mooy ku ne ci xare ba def njàmbaar ñu salfoole salfoole leen ma dégg te xare bu muy am loolu la daan am loolu te sànq may leen wax leen suñ ma jéggo maasal mu te maasal na leen sànq ngeen seen ko ma bëggoon a wax rek ceen goo xam ni may leen ma maax bu leen dama koy war a farit ngeen xam ko wolof dafa jëkk a wax ni bàyyi na ku réere aw jën te mool ba ko génne la mu daj xamoo ko jën ba daa génn ñëw nga teg ndawaloo ko lekk mu neex nga jeex tëdd waaye xamoo la mool ba daj te ba ñëw li ñu tëmbi mu samp gaalam dem gaal nga mën a këpp risque rek ay yegg ni ca biir jën yëpp ba mu indi jën bi da nga sant yàlla waaye da nga sant parce que yàlla di yor loxo mukk te jaaree ko ci nit ku fekk fa ñuy toggee courant la am na ci sama bokk yi ñu yor tëli Sénégal directeur baa ngi ñu soit chef de délégation bu sol tëli seen tëli bi am na ñoo xam ne duñ ko sol weer te tëli bi naqul ba tag ngir ñàkk wu ñuy tëli ñu aspen doomu aadama boo toogee courant bi dañoo wax transport transport mu mel ni nga jël saatu camion gerte yëpp te gerte gi dafa yëpp di ko indi boo koy indi lu bari ci gerte gi dina war di ci yoon yi kooku mooy le transport délégé bu yegsee perte ya muy am ak yëpp kilowat ba ca Dakaru lañ leen jagle ñeen kilowat bi fii amul wute kon déglu gi ngeen déglu yi maanaam du déglu rek séentu ndam waaye déglu ngeen ko ubbeeku ci jàpp ne war naa déglu seen i ñaxtu
mu noté ko ndax lolo ko gëna jëmé rek kanam xam fa lañ nga bañé mu né may président Macky Sall fakel yalla mi mi wadé le ministre DG Mohamed Makhtar Cissé commencé ko yalla may ñu tay di fekke ba ñew bëss bu tombe tag lamp koy sante yalla ndaxte li moy état continuité rek lay doon li moy mission service public continuité rek lay doon li dañuy xalaat ñi gën ñi tambali ñi liggéey ñi ñew yeggali waye lepp sénégal la sénégal li ñu neen kon sëñ bi ñu yalla may té ñu ñu féké bëf li ñu ñu ñëpp di gëlem ñëpp di sant ñëpp di wax rek dañu bëggoon na yeggal expliquer leen vision de ce président de la république mu am ci kuram ndax yéen ñëpp xam ngeen ko balaa muy laata ñëw dafa dugg wër sénégal xool fu nekk gis ne écart bu am diggante dëkku taax yi ak dëkku kaw yi war nañ ko mën a wàññi te fuñ koy wàññee nag am na ay programme yu ndaw yoo xam ne moom lañu war a commencé mooy besoin fondamentaux yu ñu ko am mooy ndox mooy courant mooy tal yi mu ko ñu ñuy rappelé lépp moo tax mu ñëw si vision mu ne ñu dama bugg di si 2025 sénégalais fu mu mun ci toll mu mun a am courant loolu moo tax tey jii nii ñu tëral programme d' accès universel boobu dégg naa doléance waaye nag damay fàttali rek dafa am fu ma jaaroon muy laaj di laaj di laaj ba ma xaw a jaaxle góor gi nekk sama ginnaaw na ma déet sama doom nag bul jaaxle boo gisee ñuy laaj ñii rek c' est parce que da ngeen di joxe waaye bu ngeen joxewuloon bu ngeen taxawee ñëpp fii lañ leen di romb dem wëri ñuy joxe kon dégg nañ lu ngeen wax xam nañ ne courant bi war na fi yegg si dina fi yegg si incha allah ndaxte ki ko xalaat yéen ko tey la gën a tàkk tey la gën a déterminé wu pour accompagner ñu pour ñu mun a yegg si fii ba yeggali courant bi fekk pour ñu yeggali kon boobu yaakaar naa ne mun ngeen continuer di am yaakaar ndaxte loolu mu ñu sant ñu ngi si pexe yi ñu ngi si xalaat yi ba lii ñu def tey jii nii fàttali waa Niakhem dégg nañ li ngeen wax village yu des dégg nañ ko lii mooy première phase moo taxoon ñu indi fi nombre de village yi mais ñu ngi si élaboration deuxième phase bi te dina am yeneen phase yu ñu wat bu sobegal ingénieurs yi ak techniciens yi ñu ngi siy liggéey parce que bu demee ba soppi dinañ toogaat ak les élus ñu jàkkaarloo ngeen wax leen ne lii lañ bëgg a def lan mooy ci seen xalaat bu ko defee ngeen génnee seen priorité xool lan moo xam ne moom lañ si war a mun a yokk ba fuñ ko indee nu mu demee nii tey population bi kontaan bëgg si ba ñëpp gis si seen bopp di wax rek ne lu ñu indi nii tey nag il faut ñu expliqué leen mooy électrification rurale waaye dañ si yokk éclairage public bu moderne monsieur le maire éclairage bii ñu leen jox bokkul ak éclairage bi ngeen daan am bu njëkk parce que bii éclairage bi led la donc consommation bi bëriwul te nu bëree doon leeree noonu lay leeree donc dina wàññi seen facture waaye ñu leen di ñaan ne facture éclairage bi ñëwee ngeen góorgóorlu ngeen fay sénélec ndax sénélec mun a gën a amaat xaalis yóbbu si yeneen mbir di waxaat ne population bi tamit courant bi ñëw na su ngeen di dem abonné ji laajte leen compteur wayefam ndaxte bureau yi courant bi mun na yegg fu nekk waaye sénélec munul tabax bureau fu nekk moo tax bu ngeen jëlee compteur wayefal du ngeen soxla ci ñëw si agence pour fay facture du ngeen soxla également bu ngeen buggee crédit di ngeen mun a toll seen kër jënd crédit chargé seen def chargé seen compteur bu ngeen demee aussi ba compteur bi jeex compteur boobu mun na leen may benn fan lëmm bu nga xam ne di nga consommé ba boo jëndee nga fayaat kon loolu yëpp nekk ngay féewoon ngay innovation yi nga xam ne sénélec daf ko xalaat pour gën a jege client sénélec daf ko xalaat pour gën leen yombalal ñu accéder si courant bi
mais Sénélec daf ko xalaat également pour gën leen yaxanal seen bos. Kon loolu noonu yëpp ñuy def si ndigalu autorité yi mooy tax ñu wax leen ne vision baa ngi noonu, yéene baa ngi noonu, sëriñ bi ngeen ñaanal ñu bañ mun si yegg ak jàmm bañ ko mun ko yeggal yi. Xam leen ne ñëpp daal incha allah yéene baa ngi noonu. Ak beneen innovation bu président yokk ci mbir mi mooy que ni lii ñu bëgg a def xam nañ ne ay milliards yu bëri lay nag. Bu ko xaymaa sax toll na si 200 milliards yoo xam ne fii ak 2025 moom la ñu war a génnee pour ñëpp mun a am courant si Sénégal. Waaye loolu nag bu mu demee noonu président def nañ lii alal ju bëri la nar a doon. Nañ fexe ba bés buñ koy nar a def mu nekk nag dinañ si créer ay entreprise sénégalaise yoo xam ne dinañ mun a am doole. Loolu moo tax Sénélec def lëkkaloo alliance stratégique ak Excellec bi nga xam ne tey jii nii côté yii nii ngeen gis fii yëpp wut ko bitimeel ay doomu sénégalais ñoo ko liggéey pour ñu mun a yóbbu courant bi ci waa Sénégal. Kon loolu yaakaar naa ne beneen bénéfice léegi bu loolu amee président ne dañu jéem a fexe ñu defal yeneen champion incha allah ñu ngi si di góorgóorlu pour defar ay industrie électrique yoo xam ne dinañ mun a def lépp lu ñu soxla dañ koy commandé fii léegi mu ñëw yegg ci dëkk buñ ko soxla sénégalais yi liggéey ko fa donc si chaine bi yëpp mu nekk ay sénégalais ñoo fay nekk. Loolu mooy vision bu ñu sant pour ñu def si lañ nekk di góorgóorlu. Kon di wax ne sëriñ bi nga ñaanal ñu rek yéene bi rafet na, xalaat bi rafet na, détermination baa ngi fi. Suñ ko booloo ñun waa Sénégal ñu bokk ko ñu jàpp ko yaakaar naa ne incha allah 2025 objectif boobu dañ si mun a yegg pour mu nekk bénéfice sénégalais yi pour mu nekk participation développement collectivité locale yi. Yaakaar naa ne loolu mooy li ñu bëggoon li ñu jotali si xalaat ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf.